qu'au XXIe siècle, au Sénégal, on puisse sortir encore des inepties telles que non, ce n'est pas possible, non, elle ne peut pas serrer la main du marabout, du vieux, et elle ne peut pas être dans la même salle. Et pourtant, le soir, comme quelqu'un me dit, elle peut bien lui serrer beaucoup plus que la main. والنظر إلى أجنبيتي nee na jigéen ju ko jug jàmbur xool ko xaraam na wata la dudu ak bànneexu bi kalaamiha ci ay waxam xaraam na nee na maam Seydi Hadj Malick nee na nee na maam Seydi Hadj Malick nee na yonent bi dafa ni laana allahu sawta mraatin walaw bi dikrillah yàlla rëbb na baatu jigéen bu jóg donte ni tudd yàlla la nee na moo tax jigéen du labbay kaw du jiite du nodd du liqaam nee na tayit nee na maamam Seydi Hadj Malick nee na jigéen takk ay lam mu yëngutu sax góor di ko dégg xaram na nee na léegi nag sëriñ si dañuy jox jigéen ñi loxo di leen bësloo nee na tax charia nangu ko nee boo gisee adduna bi yàqu ak yii fi nekk nee giñ na ci yàlla ni nee na di xas gi ñu xas gor yi di jox jigéen ñi loxo ak yu ñaaw yi nee na billahi alladi laa ilaha illa huwa nee na fekk dañu adduna dana tukki nee na ngeen tàllal nag te yeeweeku. Des Mourides. C'est lui, le grand marabout de Touba. Il règne sur 3 millions de musulmans mourides au Sénégal. Devant lui on se prosterne, et lorsque la main d'une femme l'effleure, c'est un blasphème. Qu'au XXIe siècle, au Sénégal, on puisse sortir encore des inepties telles que non, ce n'est pas possible, non, elle ne peut pas serrer la main du marabout, du vieux, et elle ne peut pas être dans la même salle. Et pourtant, le soir, comme quelqu'un me dit, elle peut bien lui serrer beaucoup plus que la main.